wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy ndoo tàmbali koog L'As Quotidien la Touba xëyee niki dem moom la yéene kaay bëri naka xëyee ak ñun dañu ko nettali moo di ndox mu bëri ma ca daanu na naka daanuwaale nag ay tabax yu bëri bu yóbbaale ay bakkan ndax gën caa tuuti ñaari bakkan dot nañ see rot foofee ca Touba ndax taw yu métti yi nga xamante ni dal na faa root na yéene kaay bi ne na fanweeri at a ngi nii naka Touba la mu jot ndox ndiki démb géej na koo jot ndax 140 millimètres yoo xamante jot na ko guddeeg lëmm naka asamaan si di taw ci kaw Touba ba mbir ma fees del naka kër ya dal dee tëmb yéene kaay bi ne fanweeri kër yoo xamante ca Touba naka dal dinañoo tëmb ca ndox mi Walf Fadjri quotidien ni ki démb kay désolation dëgg moo am ca Touba gannaaw ñaari bakkan yoo xamante ni rot nañu ak bagage yu bari yoo xamante ni yàqu nañ foofee ca Touba taw yu métti naka ñoo fa dal dee jaar yéene kaay bi jaaxle dëgg nag la waa Touba dal dee dund ni ki démb ndax 140 millimètres yi nga xamante ni si yàq na lu bari foofee ca Touba ñaari bakkan dal di see rot Les Échos yéene kaay mooy nettali mu ne am na quartier yoo xamante ni si tëmb nañ ay kër yoo xamante ni tëmb nañ habitants yi nag ñoo fa dëkkee yendoo jaaxle fanaanoo jaaxle kër yoo xamante ni si màbbu nañ yu bëri nag ñoo xamante ni itam dañ leen a abandonné kenn mënatu faa dëkk ndax ndox ma nam ko jëlee alentour grande mosquée bu Touba ñoom ñëpp nag foofee ndox ma daf ko dal dee inondé sapeur pompier yu Thiès ak yu Diourbel nag la ñu bogo boole leen nag ngir ñu dem foofee nag andi ab xettal yi su ko defee nag loolee ñu mun koo teqaleeg askan wi turbine yéene kaay ne situation alarmante dëgg nag moo am ca Touba Angoulouti ñaari bakkan rot na si fanweeri kër yoo xamante ni si yóbbu nañ leen Touba nag ñu ngi nii nettali quartier yi nga xamante ni ñoo gën a sonn ci mbënd moomee bokk na ci gaar bu mag kër ñang gédé ndaamaatu askan wa fa nekk nag daanaka gédd nañ seenu kër dem ndax kër ya naka fees nañu dell ak ndox maire bu Touba Abdou Lahad Ka moo ngay annoncé nag ab télé woo xamante ni si am nañ ko ngir indi ab solution yéene kaay bi ne Bougane Gueye Dany bëgg ab autorité mobilisée naka seenu réponse humanitaire ngir rek ñu mën a wallu ñi nga xamante ni si ñoo di victime yi foofee ak ministre de l'hydraulique ak arrivé naka ci moto pompe naka finto nekk moo ngay préciser juste naka gérer les dégâts ndax jàpp na ne nawet bi du seenu nawet lañ ca mënoon yëpp def nañ ko si Cheikh Tidiane Dièye niki démb ci guddi nag la dem foofee alif bi moo ko dal dee teeru na ko ba noppi nag ñu wax ne fintoon yi ci dardaar daanu xool nees war a def rek ba indi ay saafara waaye laataa loolee nag yéenekaay bi ne ñaari bakkan rot nañ ci juróom-ñaar ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu-gaañu la Touba dund démb métti na ba yegg ci lool leneen ci ndox mi nag bi la yoon ndoxu géej gi Dakar waaye yéenekaay ne immigration illégale seen daka yéenekaay bi ne fii ci Sénégal gën caa tuuti 4198 migrants yoo xamante ne si intercept na leen ci atum 2024 ñëpp naka bëggoon a mbëkki naka dem ca tugal naka ngir am dund goo xamante ni moo gën dund bu ñuy dund si réewum Sénégal ndax jàpp ne dund coono dëgg la ñu dal dee gis leneen la ñu gis ci yéenekaay naka xëy nañ koo fasal moo di créé naka toxu na ka tax nag mooy pôle judiciaire financier yéenekaay ne léegi mbir mi leer reddition des comptes ak traque des biens mal acquis léegi mbir ma leer de ndax garde des sceaux naka armé na les 27 membres naka ñu dal dee taxaw cong naka ngir fexe rek ba ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci nguur bi ci ñu jàpp ne dañoo lekk alal réew mi ñu càmbar leen ba noppi nag leeral seenu mbir moo tax yéenekaay bi di témoin di xëy di témoin ñi ne am na ñu bëri ñoo xamante ni tere nañ leen naka ñu génn ci réew mi le témoin dévoile naka benn xaaju liste boo xamante ni fësal nañ ko ay membre pôle judiciaire ak financier installé niki démb bokk na ci Mame Mbaye Niang Mansour Faye Wanar Sall Gabriel Kane Farba Ngom Alioune Sall maître Moussa Bokar Thiam Moussa Sow Samuel Sarr Antoine Diome Abdoulaye Seydou Sow Farba Ngom Mamour Diallo Lat Diop Mame Boye Diao ak ki nga xamante ni si moo di Mamadou Gueye ñooñu ñëpp nag yéenekaay bi ne amul kenn koo xamante ni si mun nga sequ saw tànk génn réew mi ndax dañ leen a war a càmbar boo xam ndax lekkuñu wala lekk nañ lépp lu lekk nag wala képp koo xamante ni guux nga dal dee guqi alal réew mi ba mu set wecc yor yéenekaay ne ku yeboo nag nga pare ku yeboo nag ko xamante ni jël nga gaaw génnee ko wala ñu lay dal sa kaw ndax ni ki démb nag 27 magistrats yi nag dal dinañ la teg ci seen kuréel googee di pôle judiciaire financier yéenekaay bi ne taxaw nañu temb ngir képp koo xamante ni si da nga nekk di def criminel ci wàllum koom-koom ñu rëq sa ndigg la dépêche yéenekaay dikkaat ci législative yi nga xamante ni si dañ ko anticiper ni ki 17 novembre yéenekaay bi ne nag app ba dafa néew lool ngir ñak ñu dal dee former ay coalition moo tax mbir mi dina jaxasoo de li jaxasoo ba ëllëm ñëpp mooy fi ñu toll nii nag li nga xamante ni si moo di accident yi ci couverture gàmmu 2024 nag sapeur pompier nee na la gën caa tuuti am nañ ay accident yoo xamante ni si def nañu juróom-ñeenti bakkan yoo xamante ni si rot nañu 228 victimes nag yoo xamante ni wol nañu foofu ci Tivaouane 61 ak 159 interventions yoo xamante ni si lépp dañoo laale ci wàllum l'accident ay l'accident yi kañ lay jeex ci réew mi ak fu ñu jëm mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg